xamante ni bi ginnaaw bi imaam demee waaye tamit wàcc na fi ay coow yoo xamante ni ñii ñi ngi wax naan waroon nañ koo yóbbu waaye njaboot ga bañ ñii ne nii et cetera noo jàngatee li nga xamante ni bi xew na ginnaaw bi nga xamante ni bi lii am na. waaw di jaalawaat rek comme ci liñ jóge nii sëñ Basiiru Gay bu njaareem dama ko fàtte maa ngi koy jaale bu baax sëñ Saadi bu Ture moom di jaale mboolem comité Sénégal gépp ndax imaam moom Sénégal la woon. waaw imaam moom sénégalais yi la woon tamit. imaam moom lislaam la woon imaam moom der bu ñuul la woon. ndax ku ko xam te daan ko topp rek xam nga ne nit la koo xam ne yii ma lim yëpp muy nekkub jullit nekkub sénégalais nekk as gor yooyu yëpp dafa daje woon ci moom. ba noppi feeroon lool nag ci diine yi lislaam ak di ci woote di wane ne mooy yoon wi gën. te mës a yaakaar ne tamit ci ngëm-ngëmam ba boo ko dégloo da ngay defee ne suba war nañoo mën a appliquer maanaam chariatul islamia ci dans le monde entier. parce que ngëm-ngëm boobu la doon doxee courage boobu la doon jox képp ku koy déglu. nekkoon nit koo xam ne tamit lim découvrir woon ci xeeti xam-xam ak xeeti langue dafa bari. dama koy wax toujours ne moom ak Cheikh Mouhidine Samba Diallo bari na l'islam dañ leen a bari léewut looloo tax dem gi metti ndax bari nañ ay imaam gaa bari nañ ay sëriñ gaa bari nañ ay sëriñ daara gaa bari nañ ay waxtaankat waaye ku dajale woon lim dajale ba noppi amoon fit wi mu am ba noppi amoon courage jóg di ko dox ndax ñun am nañ ay boroomi xam-xam waaye ñu ci baree bari dañoo yaakaar ne seen xam-xam bi maanaam ci wax ci diine rek la war a yem maanaam amuñu yëg-yëgu ne dañoo war a wax ci àdduna. waaw ñu bari am nañ ay kilifa yi bari ci ay imaam ak yu mel noonu waaye jàpp nañ ne ñoom dañ leen a yeew ci sax imaam bi dañ naan daa noppi du wax. moom de du génn nga toog ci benn ruq. ñu nax la ba nga noppi nax la ba nga toog. di seddoo dëkk bi di iskante waa dëkk bi te teewut doo ci sañ a wax. fu ñu toll naan moom sax daa noppi moom du wax dara moom du génn télé moom du def nangam bu ko defee PS yooyu yëpp nga xam ne àdduna da koy sànni nit ki yooyu yëpp imaam daf ko jéggi woon. kon nag moom bari le wuñ ko woon looloo taxoon xajoon na fii ci kaw suuf. te itam di ko fàttalikoo bu baax rek moo xam Sidi Lamine Niass. waaw nga xam ñoo bokk seen bisub talaata. talaata bi ñu yeewoo ñu ne ñu Sidi Lamine Niass jóge na fi. waaw talaata bu mel noonu rek lañ amaat bi ñu yeewoo ñu ne ñu imaam jóge na fi. mu nekk koo xam ne tamit li ko daloon ci wàllu kaso lépp dañ koy jàppe ay nattu rek. ndax sëñ Touba nekkoon na Bawal. di jariñ waa Bawal. waaye bi ko tubaab bi jëlsee am ak moom 33 ans ci la nekk njariñul Afrique nekk njariñul àdduna. maanaam moo yaatal turam yaatalub daxawaam. imaam tamit nekkoon na imaamam Kaolack daan jëriñ waa Kaolack. mais bi ko tubaab bi jël bi ko tubaab bi sax laa mën a wax mooy tubaab bi ñuul yee ko jël tëj ko 33 mois. sëñ Touba 33 ans la tëdd moom 33 mois la tëdd. bi mu ci jógee tamit ci la nekk imaamum Sénégal. Sénégalais yëpp découvrir ko xam ko. kon yooyu tamit suñ borom lu mun a róole la. mu jógewaat ci àdduna itam ci weeru safar wi nga xam ne dafa nekk weeru Serigne Touba ci saaxir ak ci baatin. kon nag loolu lépp dafa nekk ay tolloole yoo xam ne dafay nekk loo xam ne dafay rafetal njortu ci nit ki. xam naa nag mu am lu ci mën a nekk buñ jaalee ba noppi li ci am solo te tax ñuy wax mooy njàngat yi ñu ci mën a jëlee. benn bu njëkk bi mooy dañuy wax fii ci Sénégal ñun xaw ma yàllaa ko waxam déet ci naan. juróomi àttekat yoo jël ñett ña sawara lañ jëm. ñun waa Sénégal la koy wax. waaye xam naa ne boo moytuwul juróomi journaliste yoo jël fii ci Sénégal it ñett ña sawara lañ jëm. waaw ndax alxuraan daf ne in jaakum faasixun bi naba in fatabayyanoo. waaye imaam man mii di wax ak yow mas na maa gëm ne imaam terroriste la. waaw mas naa koo gëm te yow mii boo moytuwul gëm nga ko keneen ak keneen gëm na ko. man mii daal waaw biñ koy doog a jàpp. ma diglu ci RFM dama koy wax sax. waaw ca bisu audience ba. ñu ne daa yor ay téléphones yoo xam ne téléphone satellite la. ñu fekk 8 millions d'euros. 8 millions dollars. ci biir néegam. ak ay armes. kooku kuñ ko jàppee. buñ ne laa terroriste la war nga ko gëm. waaye ay la yéwén loola ñu waxoon lépp dara du ci dëgg. voilà fii damay wax ne démb rek maa ngi koy wax nit ma ne ko Sénégal. waaw ku gëm ne imaam terroriste la. waaw RFM la ko wax. ku gëmul ne imaam terroriste la. Sidi Lamine na ko wax. waaw Sidi moo ñëw fekk ñëpp gëm ne imaam ab terroriste la mu ñëw ne leen déedéet. waaw tegaat lépp ci taabal ji journaliste yaa ngi fi woon kenn demut démentir ne li ñuy wax ne dañoo fekk ay armes biir këram du dëgg. journaliste yi waxaluñ ko de. waaw ñoom dañ koo waxal ne ko da ngaa yoroon ay armes. li ñu waxoon ne daa yor ay 8 millions d'euros journaliste yi benn télé deful ay journaliste investigation kenn ku dem ne loolu ñu ko waxal du dëgg amul. Sidi Lamine a taxaw neen Sénégalais yi
li ñuy waxal imaam Ndaw naan daa yorub xaalis du dëgg, yoruti arme yorut dara, dañ koo tooñ. dem ba sénégalais yëpp tàmbali di ci ñëw ba dem ba nag mbir mi leer nañ. kon nag te bi mu génnee kaso kenn demut baale ju ko àq. foofu lañ ko bàyyi mu toog te nag as gor. rey as gor du jël fetal jam ko mu daanu dee. loolu du rey as gor. ndax bu dee day continuer dund. waaye rey as gor mooy nga jël tuuma yu bon ne ko tépp ci kawam mu tax ci deram. waaw foo ko defee as gor rey nga ko ndax bu continuer dundit dee na. waaw kon nag ñi nga xam ne dañoo nekkoon fii di ko taqal. di ko xas di ko defal ay revue de presse yu ñaaw di ko bind ci seen article yi imam terroriste. bu demee ba mu leer leen ba état bi bu ko jàppoon wax ne dañ koo tooñ. ñoom waroon nañoo bind benn article jéggalu ko. wala sax ñu profité ci deewam gii. ñu jéggalu ko. waaye ñoom ñëpp ñu ngi ne xiim te koo ci wax fii ne wax jii ma wax tudd RFM dong. boo moytu waa RFM naan lu tax mu ñuy tudd ak lu tax muy wax nangam ci suñ kaw. te buñ bëggee wax ci nit ñi nag li ñuy wax moom day woyof toy. wax nag lu mu diis ci say kaw. ndegam buñ la tuddee di la wax lu naqarit day diis. nga xam ne booy wax nit ñi lu naqarit noonu la diisee. nan waxtaane waa réew mi te bàyyi tuumaalante bi. as gor kenn du ko taqal. loolu benn la. li ci des mooy président Macky Sall. waaw gis naa ko mu jaale Gorbatchev ca Russie. Gorbatchev waaw. def ay tweet fu ne. dem France dem ca Charlie Hebdo. waaw lépp def na ko fi. imaam gaañu na defut tweet waa APR gouverneur préfet Kaolack kenn tegu fa tànkam. dama jàpp ne nag bu dee benn yoon. état Sénégal reconnaître na ne ñun de état Sénégal tooñ nañ imaam Ndaw. jàpp naa ne nag tooñ googu rek waroon naa tax. ñu profité ñoom itam ci dee gi. waaw ñu maslaa ak moom. benn mooy Macky Sall su bindoon tweet xam na ne loolu mooy actualité ci Sénégal. waaw li naqari sénégalais yi keroog ca bis booba mooy faatuk imam. réseaux sociaux yeeg koo déglu ñaar ñoo seen ñuy wax ci loolu lañ doon wax. la mobilisé woon ci am mbooloo duñ ay Gambien duñ ay Malien ay sénégalais lañ. kilifa nag bu nekkee cim réew. buñ la laa yaa jiite réew mi da ngaa war a jiitu nit ñi li nga jiitoo nit ñi nag mooy yaa jiite li maanaam jiite gi jiitu lay war a firi. waaye boo yemee nit ñi. kilifa day wax ne ku ma mere ma neexal ko. loolu mooy kilifa. waaye ku ma mere ko kooku du kilifa. sëñ Moussa Ka way na sëñ Touba ne ko ñi ko bëggoon seexal na leen. ñi ko bañoon neexal na leen. ñi xaddi woon ñaaxaat na leen. bañ jël si ànd xarnu bi njiit noonu lay mel. boo yoree ab parti politique ba ci tariixal lépp loolu mooy politique. mooy ñi la dumóoyu wan la gannaaw noo leen di ñoddee. waaye yonent bi sax boo ko masaan dumóoyu tey xam ne liggéey bi ci yow la nekk kon. mu tàmbali di la nooyal ba nga ñëw. waaye kaay ma mere nga ku ma mere ma mere la ku ma xas la ku ma bàyyi ma bàyyi la loolu du dox yi nu njiit. njiit day jiitu te jiitu nag mooy da ngaa war a wuuteeg nit ñi. dëgg la léegi nag imaam bu demee ba yow bu fekkee yaayi Xalifa Sall gaañu na fi nga mën a jóg dem. waaw jaale ji ko yaayi Xalifa Sall mooy yaayi Xalifa Sall de. waaye gën te doon imaam ci ab sénégalais gënu koo doon kilifa ci dëkk bi. kon nag waroon naa mën a bind tweet bu ko bindoon. waa APR yi danañ mën a bind jaale. APR Kaolack ñoom mun jaay raxma ak ñooñu def seenu délégation dem ca denc ba. suñu yeggee yi gis nga wax sew yi ñu fiy wax yëpp bañ naan jël seen nañ Karim ak yëpp. suñu yeggoon ànd ca denc ba. joxe seenum njaal buñ paree yu bari fii Sénégal la lu bari xaju fi. Ousmane Sonko ak Mimi Touré li ñuy kalaasante lépp bi fi Mimi faatulee Ousmane daa dem ba këram jaale ji ko. loolu mooy Sénégal mais nit faatu sénégalais yëpp di ko métti lu ngeen ne tekk mel ne kooku dëkkut ci réew mi di ko jéem a ignorer. loolu amul solo rawatina nag bu doon ko intelligent man Macky Sall dama koy wax ne. xanaa damaa yaakaar ne ñemewu la nekk nit koo xam ne day jëf te du tàggoo. waaw parce que lim nommé ci conseil bari na. kon mi ngi laaj ay conseil waaye maa ngi koy wax ne ko ñi muy jël conseil ci ñaari at yii. na leen faji baa mu dàq leen. wéruñu na leen faji baa mu dàq leen. parce que liñ koy defloo ay affaire jàgg rek lañ koy defloo. affaire mooy dañoo guerrier ba ëpp quoi. affaire guerrier. affaire jànki dañoo jënki daal guerrier rek lañ koy defloo. parce que yow tey. bi imam feebaree. waaw yàlla dogal na soxna Mariam Faye yëg na ko. waaw doon ci bëgg a def lu baax. coow la amoon ca mbirum kaso yaag mooy conflit yi amoon rek. dem di topp ba nar ba yàq jëf ju baax jooju soxna si naroon a def. kon président dafa war a ne ñii de kon am na luñ ma jàppal. ndax nit bu demee ba feebar. waaw sama soxna ñëw bëgg leen a dimbali ñu ne doo ñu dimbali rek kon am na luñ ma jàppal. kon nag bu lii amee kon xaaral ma profité ci wane ne man de jàppaluma leen dara. su ko defee ñoom duñ ma jàppal dara. waaye bu loola amee nga continuer def nii nga def. loolu day continuer coow. te du ko defar. dëgg la voilà yooyu ñi ciy wax nag naan hôpital baa ko def nangam ak loolu lépp moom wax dëgg yàlla. jërul di wax ndax loolu amul. d'accord nañ am confiance bu baax a baax ci suñu état. état nag mooy sapeurs-pompiers yi. mooy police mooy. hôpital yi loolooy état bokkut ak Macky Sall bokkut ak yooyu def dara. dëgg la fii Sénégal ku fii feebar ñi lay pikir ngay dee ak yooyu loolu yëgguñu foofu daal. ay médecins lañ yor yoo xam ne seen liggéey la ñuy def. nañ am confiance ci état. te yenn wax yu bëree bëri. nañ ko génne ci suñu diggante.
ay politique àggul foofu daal. d'accord